بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله إذ جاءتكم جنود فأرسلنا إليهم ريحا وجنودا لم تروها. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب حناجر وتظنون الله ظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا سديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم. لا إله إلا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
أبانا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على نبيك خير الخلق كلهم. يا منتفى الرأس فيه الفسو أنهم قد انظروا بحلول البعث والنقم. مولاي صل وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك غير الخلق كلهم. والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه عليه والنار ساهي العين من سدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وساء ساوة أن غضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ظم. مولاي صل وسلم كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم. مولاي صل عاموا وصموا فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبعدما آينوا في الأفق من شهوب منقضة وفق ما في الأرض من سلام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين فاطر السماوات والأرضين باعث الرسل مبشرين ومنذرين يا ألا يكون لأحد من الناس حجة على الله من الكافرين ولتزول الفتنة وتكون الدين كل ويكون الدين كله لله رب العالمين. فله الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه على أن أيد رسله الكرام بمعجزات باهرات وجنود كثيرين من الأرضين والسماوات لتكون الغلبة حتما ودوما لجند حزب الرحمن على جموع حزب الشيطان. تلك سنة الله في عباده فلن تجد لسنة الله تبديلا. فلن تجد أيها الإنسان لسنة الله تبديلا ولا لمراده تحويلا. قال سبحانه يتحدث عن غزوة الأحزاب أي الخندق. أيها الذين نذكر نعمة الله عليكم إلى آخر الآيات. وقال سبحانه
هنا في الآيات الأولى بيّن موقف المنافقين والذين في قلوب مرض الذين لم يؤمنوا بما بشر الله به أصحابه من النصر والفتح رغم كثرة الأعداء وتفوقهم عددا وعدة. وهنا أيضا يبرز موقف المؤمنين فقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر إلى أن قال ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعد الله ورسوله وصدق الله ورسوله ما زادهم إلا إيمانا وتسليما إلى آخر الآيات. وصلاة الله وسلامه على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين المعبوس رحمة للعالمين القائل في وقت الخندق يبشر صحابته المؤمنين بحتمية انتصار الإسلام على جيش الأحابيش الكافرين. الله أكبر أعطيت مفاتيح الشام والله إني لأرى لأبصر قصورها الحمر الساعة من مكاني الساعة من مكاني. الله أكبر أعطيت مفاتيح اليمن والله إني لأبصر أبواب صنعاء من مكاني هذا. الله أكبر أعطيت مفاتيح فارس والله إني لأبصر قصر المدائن الأبيض الآن. فأبشروا بالنصر. والقائل معلنا نهاية مرحلة الحروب الدفاعية بنهاية وبداية بنهاية الخندق وبداية مرحلة الحروب الهجومية الآن نخزوهم ولا يخزونا نحن نصير إليهم ولا يخزون ولا يخزونكم بعد هذا أبدا ولكن أنتم تخزونهم. وعلى آلي وأصحابي الذين صدقوا ما أهد الله عليه في أحرج أيام الأحزاب فأظهروا أصدق الإيمان حين أبصروا الأحزاب فحفروا الخندق ونقلوا التراب بنشاط وارتجزوا قائلين نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. وعلى آله وعلى من اقتدى بهداهم ومن دعا ودعا بدعوتهم إلى يوم الثواب والعقاب. بقي لن نذكر لن نذكر موي كوماسي تور يالا موي بسم الله من موي موس دابور ني موسو جي شيطان موسو جي شيطان غنا لولو ني ديمبانديكو سي تور سون بوروم دوري كو ايتام ñun dama daan wax ne ibdao bi bima bada allah bi lan la yalla ti commencé termi bi demit bismillah bepp bo xam jëf jo xam ne mom nga commencé bu am solo nga commencé ko defo ci bismillah wal alhamdulillah ne jëf jo leen day fu aptar day ay naqisul baraka dom barke ko ñu commencé ci gëna muslu ci yalla laq ci mom ci shaytané sunnon bu mag bi ñu ngi doori tam ci turam di dimbali ko ci turam bi tuddu Allah moy yëm jaam yëp ci aduna moy yëm jaam yëp moy yëm jaam yi gëm yalla ci al-akhir ku gëmul yalla ba dé té té ku gëm yalla té gëmul muhammad gëmul wa yalla ku gëm yalla té gëmul al-quran gëmul yalla bo déhé rek amna fu paré nga kon gënal lo ñu sant suñu borom ala ñent ci ñe moko mom yam yalla sant na bopam yalla sant na ay jaamam ya jaam sant na yalla jaam defal na jaam bu sant jaam bi yépp mu ngi dool ci muy dool ci yalla moy hamdu qadim li qadim hamdu qadim li hadith hamdu hadith li qadim hamdu hadith li hadith yalla nak bu ngi koy sant sant ko ben yoon farata la ci dundu adam su bari nak bax ndax yamal xam buñ de dootun jamu yalla xam ngeen lan lañ fay nekké wa khawr da'wana wa khawr da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin motax yent neen li gën ci ñaan modi alhamdulillah li gën ci zikkar nak mo li ñu bay cheikh sunu baye modi la ilaha illallah astaghfirullah tam no la mel ben yoon farata la ci jullu bu nekk
bari nak bax ndax dina indi wursak dina indi wer dina indi ñaatangé digam deguna taqul shaykhu binu kan ghafar yusuf alaykum idrara ila akhir ayatkum nak do na julit ni sallallahu alaihi wasallam farata la ben yonti julit su bari nak bax dan mbolem li yalla santane defu ci dara yalla nañ nañ julit yalla julina ani nañ wor yalla wor yalla gennna saka yalla dem na mak waye len rek la santane def ko mok malaika mo julit ci nabi sallallahu alaihi wasallam inna allaha malaikatu yusallu ala nabi kon ñu julit ci nabi sallallahu alaihi wasallam gannaaw bañ santé yalla ci xewelam yi nga xani kenn mënu ko lim mo mi nga xani mo bid asman ci ak juroom ñaar jëm fi asman ci juroom ñaar ak suuf ci juroom ñaar umma salama xamna len jom mi nga de ku deglu len ren li xew ci limay deg so ma mo bind asman ci suuf ci inna lillah dalil alhamdulillah li khalaq samati wal ard yalla man ma bin asman ci suuf Allahu akbar la ilaha illallah way wax ji deugena re ma deg ko modina sama mam mo bind yalla yonent bi ko ko la yahud yo xone uziru dom yalla la nasrani ne do ne isa dom yalla la arab ne malaika yi dom yalla yu jigen lañ yalla ne yena bon yeen bëgg leen dom jigen man ngeen mako askane ne balul amé touti asaban ci daru ndoxti touti souf ci xar touti montagne yi toj bañ ne dañ rek diw dom yalla la waxu ne ko diw yalla la wa qalu takhadha ar-rahmanu walada ay wa jidé nañ néni ma am na dom yalla la khat jitum shay'an idda wax ñu lu bon lu reuy takadu wala yakadu as-samawati yatafattarna minhu ne jom ñaar asman yeb tutu ñu daanu tutu ñu xar daanu wa tanshaqqu al-ardu tutu suuf ci xar ndaxti wa takhiru al-jibalu hadda tutu montagne daanu ndaxti anda awli ar-rahman walada deug dañ ne yalla am na dom ngay nak man so mam mo bind yalla yontu so mam mo bind suus ak sama o ma am bari lir rahman an yattakhidha balada yalla neena man soxlo ma yallu ci man dadul ci man muy dom soxlo wul dara ñun do bo magasé da nga bëgg dom dimbalé la yalla koy dimbalé inna allaha ghaniyyun ankum ayyuha nas antum fuqara ila allah yina ma soxlo ma len dara إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لنك تي اسبانا سوفي باتي محمد صلى الله عليه وسلم من مغل جدوم إلا آتي الرحمن عبدا بون دجي يالا امن فا بنين دايو لومي جام جام رك لا نيك واي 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 يالا لينا دغن ما ياب واي mbolam yalla ko xamne yoni na la tekku na la ba ci muhammad sallallahu alaihi wasallam naka wa lakad uhiya ilayka ya muhammad wa ila allazina min qablik ak ñi la jitto jott yeb ku nek wet na ngi wax ak yow ne la la in ashrakta la yahbatan amaluk giñ na ne bon bolé kenn wala lenn sa jëf yeb mabbu na wa takunanna min khashirin giñ nay daga bokku ci ñi perte balillah fa'bud da wal yalla mom tam ukum min shakirin ñene yalla ni way dañ ma jabay wa ma qadarullah haqa qadri way joxuñ ma sa da ya way wal ardu qabdatuhu wa samat matyatun bi yamini yawm al khiyamah samat matyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrik mati soufi yama qiyam neena ma asbar ji mako gep suma day jor mune wallahi man jamuna ñi do bokale kenen kon ñun buñ ci bokku mu buñu gambo buñ fi joge buñ defati kenn yalla kudul yalla nañ dapp de ginaaw yalla yonti ñoo gën bolem
nit kuy nit yont ñoo la gën ta ka nek ci bobu ne mo def sayyidul wujud sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ginaaw yonti ñu ne ñenti malaika jibril mikael israfil azrail ñoo gën ñu ñenti malaika yu mag ginaaw ñoñu kan mo gën ashabu rasulillah ñoo gën sunu ashara matjan sa mbay sama ndey rek xama xam sa bay sa mam rek ndax mu na jëri yoy talibé yoy li lolu musul xew fas konté yalla bu mu fi xew sa bay neenu mon suma dom sama gannaaw bu nag mo ngi dox la yalla man musuma jog man sa bay nek ci maqamul ubuti nek jam sun borom rek la kana li rek do na gam gi Allah ndaye ni rek di foto ci ndjam nak ya len gën te yow te yow nga gëna bon kon sant yalla jott jenn bi ñu gattal mom nak mo yoni ay yont nak yont bu mu yoni nak dala baye loxoy kesse ndax ay say sayu yu am doole am xel ngay ñar jëflantel ndax fa mu jox la ngandaay bi ñu tuddé al mu'jiza ngad yalla mo yoni ñu da ngay fenn way kul hatu bura ko ingum sa ko fekene yalla yoni indil preuve sayyidna ibrahim indi preuve bu doy wa sanni safara dar dar la kul nu hon ak galam ga musa ak ndabaram ya muju jebul ci mom jebul ci yalla sayyidna isa ak kibdam ñu bari way nak ñu ne lol yeb ñu ko jé ci muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kullu ayin ata ar-rusulul kiram biha fa innama tashadat min nurihi bihim fa innahu ash-shamsu subhana fa innahu ash-shamsu fadlin hum kawakibuha yudhhirna anwaraha lin-nasi fi dhulam mbolem ab yont kemtan bo am yont yalla jox na ko muhammad sallallahu alayhi wasallam dekkal na new dekkal dem ak bayam lolou isa dan def té rek def mu def lo xamné ké def ko alcorane ji nak moy téré bi moy kemtan bi gëna re kon yalla jox na len ay jumtu way pour ñu mëna xex ak say say yi mo alcorane bi mu ñëw ñu né ya ko wax mu né len so len ko mu né rek gën jëm len ko nit ak jinné bu gën dajalé won mu len def wax lu alcorane ma indi nak di fatali rek né tay damay bëgg wax ci ben xew xew ci l'islam bu am solo xamna dama koy gattal da waxtu yi lemb dem mu indi ñu ñaari aya yo xamne wala ay aya ayu jëk yi dafa ñu fatali yont bi nga xamé ne fukki junni yéfer ñoo ñew ne dañuy tey ñew tey mab l'islam ray muhammad ak sahabay ndax bobu ñett junni ñoo nek mis mu na war yalla neena koy kon julli ñu na ngeen fatiku xewal yalla bu len bi len defol xam nga ñett junde ak fukk junne man ñu xex de ci yoon yalla neena fa arsalna alayhim riha wujud lam tara mu fat si ngelaw la yebal ci ñom ak ay malaika bañ daw yalla neena dama ba metti ba metti yoon def na ñetti fan lekko nafiqina yont neena muhammad neena dañu don ak trésoru kisra ca era ci faris may bour faris dana dañ donno rom kaysar empereur ba ay ndamba moy trésor te ñu mënu ñoo dem sax genn hajatul insan daf ñuy nax rek yalla yont bi duñ wax yeb du dara wallahi yalla neena kero soldari neena ay dañu ñew tim leen ñi nekk sen souf kero neena jull ñi tiit nañu ba sen melni ku nekk sa bot nga na ni bodi jeng nekk kero sen xol yi dafa mujj melni dafa ñew ba sen pudi ndax tiit lu nekk ñu ko ñort la ilaha illallah nafiq ngir gëna décourager julit ñi
ñu len yeen wa medina medina ko ton yasrib la muqama lakum wala la maqama lakum fi kadu togu kay daw len delu bay muhammad li asunuñ ko farji'u am ñu nako ya muhammad rasulullah ñu des ma keur dafa nek bu xamna am lu ko da war nga may ma dem yalla neena wallahi dañu katch dañu bëgg daw rek te xat neena war khakanu ahadullah min qabl na waxon ñoti colonel yalla ne lay walunal adbar ne ñu nako du waxon muhammad ne ko du ndaw muko te nak waqana ahadullah mas'ula xamu ñen lo kon ko yalla ñu ko laaj way yalla tam duñu won benen ñu gëmon yalla ja ne walamma ra'a al-mu'minu al-ahzab bo sonni rek ken di mu ne ndaka won yalla ban ci chef fuk juni soldar dagn haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu li lañu yalla yont bi digon wa sadaqa Allah wa rasuluhu ñom ñaar wax la deug wa ma zadahum suma dama jang nako wa lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا يا لنينا والله ñi ñu gëm yalla dañ li ñu yalla digg won mu ñuna la la leen yok gëm yalla ak jëbul ñene am nañu xamni lañ ci julit ñi lañ ko leen rek yalla duñ ko war mukk am nañu dé ala cheikh subhanahu am nañu xamni dañu dafa dem coloré ba mu ñi seen kanam la faatu ñi seen gannaaw la faatu waye mo suñu soppi wallahi mo suñu soppi motax tay ñu ci fi tay kon mo jul jeemi sallallahu alaihi wasallam allahu akbar mu yalla yoni ngir yermane ci dam yeb kero dañu dem di khas di gar di gas khandax mo trancher moy pax mo xamne dafa wara wor medina su meuna war ndax ñi bu ñek xé duñu meuna tepp seen fasi duñu meuna tepp ñu dug ci dekk bi ay leen ñu de ñu jot ben xeer da naka ko weñ la ñu door ñetti fan mënu ci dara ñu ne ko ya rasulullah kay ñu di li te lañu rek mu jël pique ba manam kan ngeen gis yont bo serigne bu and ay talibiyam di tabax bu mu tabax jakk ya lan la doon def dafa and na ñoon di tibu suuf amna senegal dafa and na ñoom tibu suuf barab ba dañ ko bëggo may mu ne dede dama ko jëdd ñaari girim ñok momon asad ibn zarar mo len don yar ma dama koy jënd and ñom di tibbu suuf naan allahumma la khayra illa khayrul akhirah yalla amul yu li wayu al akhirah ma yalla yalla may adu al akhirah fansur bi min faghfir al ansar wal muhajirin way sama ñi joge makka bay seen lepp ngir bu ko so ngir mande ñeen teeru ya sa len rek ngir yalla nga len yeureum nga len jeering kene ko tam ba nga xamé ne mbiri metti na dafa door pik bi rek xeer bi ñetti xaji ben bi dem mune allahu akbar sahabini allahu akbar mune yalla maynama chaabi sam wallahi ma nga gis palay yu xonku ciurje fi ma tok lidu mu'jiza azima mu dorat mu kharat mu res ben khar mun allahu akbar allahu akbar mun u'titu mafatih al yaman wallahi ma ngi gis uni la ubsur abbab sam'a ma ngi gis buntu sam'a moy sanay may capital yaman legi dañu ngay rent rek julli ñu rent abraham aw yaman la joge won waye éthiopie lañ jogé won est ce que xam nga li taxone ñu éthiopie do xam nga xam lan la won kon ñu yoon sallallahu alayhi wasallam doorat allahu akbar ñu lakbar mu ne wotitu ma fatia faris
moy legui Iran wallahi ma ngi la ni la obsri qasr madain ma ngi sen palabi tu qasr madain al abyad waw legui bi xeba ji xey nak ndax l'islam ñenti etape la jaar yott bi ko yalla yonne ñetti add doon wote ci neub moy al marhatu da'wa sirriya bako yalla ne fasda bima tu'mar wa ajil al mushkil innaka fanaka al mustajin tanqu an dhi ashiyatak al aqrabin kumati nak legi na feñ bayna nak commencé ci ndabot kon li gon ñun ndabot cheikh sumbuni ci deret ñoo wara gëna djub ci lu lay wosom len wo xolal dum admi fan lañ joge min kulli sawbin wa hadbin ngi joge min ci ay bab yu bari ñoo rek baye dekk yi neex yépp ñoo ñu fas ko won ngir yaakar rek ni fi dara nga fi wallahi kon buñ leen dess war mukk buñ leen dess war mukk buñu deg mukk ju nakhar yalla wallahi wax sama bop diko wax dom ala cheikh sumune ak set yi ak jamaay d'abord do ko wax talibe yi te yontu dali feñal ci lañ commencé mbugal mok ay nitam bañu reey suma yew roy ñom mo jëkëdi ak dëkkëram lolu amna ci ñaata at fukki at gëna fukki at nak mom ni ko lañu jé ak da'watu sir al jahriya silmiya amulon dura xex su metti rek yalla ko muñal ñom tam bu ñëne ko ya rasul allah amako digal xex ñettéli étape bi nak moy bamu démé nak gaday yalla nako jog jox dal digal nak légui nak ngay feyu udin ladin yuqataluna bi annam dhulimu inna allah rasul khadid waye ko ba xal nak jexé wallahi xada ak metti la ne nak gannaaw té nak dotuma tok wa makka di ñew dima fekk ci légui ban ma li fekk ci jexna de san sabam ya nak bu gon ko lol xam nga kéro bama xib bama don tabax bam don tabax saba yi dañ ko xol mu yenu suuf ñene la in qa'adna wan nabi ya'mal fa zaaka minna al 'amal al mutall mu yont liggey ñun ñu tok muk ko reer nañu waye tam kërok tam ci xadna yu ko muy door ak qifayam ba ñu nahnu alladheena bay'u muhammadan ño jaante muhammad al jihad ci jihad ma bi qalaba fek ñu jëse dundu ñu ngi ci gënal lool nak mbolo mi may leen ma ngi tay guddi la ci guddi yi daan magale judd bi sallallahu alayhi wasallam mu tombe fanweri at kon tay moy ñun dañu am ñaari fataliku at bu nek depuis ñaar fukat ak ben ci cadre musulman tay la son papa am ñaar fukki at ak ben ci souf la ilaha illallah waye tay bis bitam ak ben fanera ben 31 ans ci camp de musulman waye mo ngi tomb itam tay moy fukki at ak ben biñ commencé julli ci jumaam ji mo muñ bayi doon ñu yalla nako yalla fay waye tam ma ngi di ñaanal yalla bolem ko xamna ñet fanwer at ak ben ya nga ci japp bam yex ci fi ku dund ak ku deeb yanal yalla fay ta bu doon man rek dox te ne dama len tanal waxtan wax na len ci waqatul ahzab لا اقطع دليل لا اقطع برهان على حتم انتصار حزب الرحمن على جيوش حزب الشيطان خير بي دي وننا يفير لوم بري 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 دوله نلمت اك غناي ندغم نون اي جولي الحق كان لا بالله دوني منال دار سما تور نوخون نكو ابو عبيده كي وخون نكو sad ibn waqas bu muy ubbi ci iran moy faris ñu ko tank ñu ngi ragal yalla ñun
buñ xexé ak yéféri yalla yalla dimbali ñu waye buñ tolo ñoo ci moy yalla rek yalla yalla sétan ñu door ñu ndax ñoo ñu gëna bari lim ñu gëna ëpp ay jumtu way légui nak ay tombe yi Mustafa xamna mom tam jottu ko jéxal waye kon dañuy wax man at mi li ci gëna am solo ci xew xew yu neex ak yu nakari ci aduna bi ci Sénégal ak ci Fasco ndax am jang la ñaar moy waxnako bo lan moy atté gam ñi ëpp d'accord nañ ci gam dafa rafet sax dajal nit ñi wax la jëne ci torse ni mel nit ki man nga ko roy te xamoko te moy suñu roy kay ñettel bi moy ngeneelu tuddu di fatelliku nit histoire ñu yonti ak ñu bax ñi xam ndirign xamna wax na leen ko binen bi moy wax leen lan la l'islam nangu ak lamu nangul ci ñuy défé ñun suñu ñu cérémonie religieuse mu bari lo ci Sénégal ya cheikh Sénégal la gis bes bu nek ñaata gam bes bu nek ñaata magal bes bu nek ñaata ziarra est-ce que amna ndirign est-ce que bo fa démé ñu ndax bo fa démé ñu wax la yalla isan gouvernement Sénégal ci fa lo xamné ben gouvernement dako dekk fas ko ndé rek ñu ngi ni tabarkal la ñu lañu ndox man lañu touté lampe ñu ko waxé onage ñëwna chirurgien ñëwna kon islam dafa am nu mu buggé ñu mag magalé ko duko défé suñu cérémonie yi ndax ñu am ci ngeur man yalla ban ci am dur yalla way li ëpp ci am ci réew mi fecc ak woy hein lool moy lan man dem na ci ñaari gamu ci la tok ci gamu tok na ba 5 heures deg ma fa deg ma fa dara woy rek ak rek woy fecc dañu fa ébitu man ah sa mbay la ma xon gis na ko won dom sama bëru bi ma bëru fi du reey ci man waye bo jaxase nit ñu ñak sa diiné ci la togé nak kuma éviter rek mu amé ñaar dara ma yoné légui nak xamna xew xew yi guddi gi sori na ko fa rek bu bare rek ma duggu nak ci xex bi kabi manam xew xew yi day bu di add mu na li ci ëpp dafa nakari adna bi li ci ëpp dafa nakari ba day corona nga fi risi dem bu am nañu contamination bo xamni ak dem mësuñ ko am ali ben dëkk bo xamni tam commencé nañu def encore recovery ma mu ngor ci mom mu toxé fi rek débat fenen ñaan yalla yalla ko fi yalla jëlé té ñun ñoko fi ni dé yakna kom kom yak reyna ay bakkan ay surtout ay kilifa diini té ñuy dakk yu bari waye légui li ëpp ubbé ko ba tay am nañu tay seen dakk entreprise yu bari daanu nañ loolu mu jur moy indi xif million ay dom adam amatuñ liggéey wala ñu wañi seen payor waaw aj ñaari atagir yi danaka aj buñu bu am solo amul xam nga li met na de tej ay frontière ñaata at la ilaha illallah fuñ tollu rek ñu ngi ci masque yi batay ñu ngi ci masque yi ak gel ak ñu naan distance sociale mo ngi melni alquran ay yema xam dafa ñu ko nek naan ma jégué wa la mi sa sa la lañu xon say say ba samiri innaka fil hayati an taqula la mi sa sa da nga fer fer bo xamne ku la jégué way ma jégué ndax ay goom waaw mom mo indi won ban israël ñuy jamu nagwa légui lan lañuy jaar ba genn ci rek moy delo ci ñangalam yalla yëne tabi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ba tay bokk na ci limu jur
gis ngeen reen ni mu bari ay rew yu am ay tak ay lak guerre ya ngi nek takada sur ci li ci gën metti moy lolu ngor so suñu wax état islamique ak sohor rere mou lay barki dimu ci sen ci afghanistan jakashi la ñew 50 et quelques lañ fa ray ñu doon julli li l'islam la xaritam ñu ngi dugg ci geejgi di rek batay ne dañu dem outil alal waye malgré tout chay télé gën yok nak goor jigen ñu ngi gën am doole tedd bi ñu bëgg nak yalla duñu duma amna nak lu neex touti julit ñi day wax de yalla at ñoo xamni ñu ngi taxaw di xex lepp lu bon jabar nak ma ngi koy firish de jamra lepp lu deg ci lu bon rek ñu taxaw xam ngeen scandale suñu xali jigeen do li film yu bon yi demara ci taxaw affaire goor jigeen yi demara ak ko ñu ak xama ar sa aji kuy dem na ci sax dem nañ ci ñun ci ben dajé buñu defon fi kaw la bokon na ci jott na fa kaddu guerre afghanistan jeex na way nak yalla na jeex ci jamm ndax li ñu ragal moy terroriste yépp amé fa nak base ah corona bi tamagne ko ci ragal yalla fi jeex amen ngaw kokuma adami adu senegal nak lepp lu dal rew yi dal ko ndax adami legi ben rew la kon senegal tam wax de yalla ah corona ray nañu rayal nañu jakkanu suñu economie wallahi ndaysan ek waaw ki fi bari de nañ waye senegal tam tia gi mu fi yok mum tam xolal passeport diplomatique yi xam ngeen deg ngeen ko waaw li ma sank rek bida bi ak shirk surtout ab serigne mu fi fi nak mom fi mu fi rek fi rek la am jamu serigne fi rek la am at mo tam wax de yalla ne bi yakani lu bari ñun même ñi fas ko yakal lañu yakani fi ay jumtu ay lu bari ray ay nit way nak du la itam ay nit ñan yalla ne bu ñewte yalla nek nawtu jammu te xam ngeen legi mali la fa nek ñoo na ba ci legi digënde senegal ak mali amna amul degul ay commerçant yu ñu fa attaqué bañu doon ñu dawa ñu lakk seen auto ko ko ñu wax amadou koufi mohamed amadou koufi marsini xamala nan marsina mo moko ni ko bu ga yakal senegal ak mali ren tam xamé senegal amna xey xoy bu metti fi am yalla fa yem bañu bari de ci affaire politique ñu ngi jëm ci politique politiciens yëm ñu melni ko jëfur ku nek man je suis le meilleur candidat waaw yalla def mbir mi jall ci jamm ak salam te ñu xamne yalla moy fal kenn du fal ko dul yalla te li nga li la yalla jox yot neena sallallahu alayhi wasallam kep ko yalla denk nga wor da nga denk yumal qiyam yalla aramal la ci yow aljana lolu gis ngeen adna bi peuple bi jurna legi lolu don jar deureum dund bi cher na de wala dund bi cheru a jigen ni dund bi cheru yen yeg ngeen ko ñun yeg nañ ko lolu yeb nak yalla def ñoo mel rek ah tabarakallah même fever bu jox ci biir dafa ñëwaat ak feberu wanent de ñoo ci legal akar ma sax amna tuddu jamm yalla jëm kanam fasko nak ñun de lañu ci metti rek wax na ne amna ñu ay gaay yaq ci neeb bi ak jëf Fatou ndaysan bu ma waxé ne Fatou moy ko xamne doom fasko won la wala mo suñu talé bi wala ñu jullé ko tudd na ci dañu bari waye mu ma tudd ñepp Chan Djibi Diop ndaysan fi la nekkon ndaysan ku ñu wax Alima jëkëru Assane Gueye Mintou Gueye Keba Darame mako julle Aladji Ngor Sarr mo taxawal ay école ndaysan don faj dam yi
sen ko ñu awa jallo ci ak ndaj jallo ñu ñep awa awa nak mo leen jot bintu juuf ndeysan hein ndeysan gagne cissé sira conté astu achatu conté ndeysar morceau ci ay no mat ñep fatu nañ ndeysan fadli rakki amadulli abdou ñang dietu mbay ñi la tuddu lu ñu def kon nañ def faté ñi sax ñu faté ko fi la tuddu ben ñaan ala cheikh sumun ñaan leen yalla na yalla yeureum jéggel leen té yalla suñu seen sarax yag suñu loxo ñun tam nañu fatlikou dé té diko wajjal nak bala ñew li dal la ci wala man ci jàng ci am jàng